wasalaam ala ashrafil mursalin. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki téléspectateurs yi topp As-Samadiyya sëñ Jibi ñu ngi leen di nuyu sama mbokk yi ba bokkal plateau bi sëñ Cheikh Ahmadou Bass di am mbégte ci teew ci ëtt bi ci kër gi nga xam ne sunu wayjur sëñ Abdou Samad moo ko ubbi. xam naa li muy tàmbalee mooy nga may ma rek ma rendre ko hommage njukkeel ko delloo ko njukkal bu baax ci taxawaay bi mu am ci yoon wi ba taxawal lu mel nii nga xam ne jéem a wane taaru yoon wi moo tax mu taxawal ko jànkoonteeg ci ak i coono ak i frais ak i jafe-jafe yu metti waaye teewul rek mu dëgëri ci ngir rek li ko sëriñ bi jaral li ko défendre yoon wi jaral waaye li ko défendre magam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Mountakha jaral kon ñu ngi ko ci ndokkeel ci initiative bu am solo bi di ko jaajëfal itam ci taxawaay bi mu taxaw ci wetu sëriñ bi ndax wax dëgg yàlla ñëpp ràññee nañ ne jamono lu mu metti xat-xat lu mu am ci réew mi moom ak ñeneen danañ leen di gis ci wetu sëriñ bi ñuy taxaw ci wetam di ko défendre deram ndax réew mi saa yu amee jaxasoo rek sëriñ bi di suñ kilifa di sëriñ Touba ndax jëmm ji moom la waaye institution la itam muy xilaafa gi bari na ñoo xam ne dañ koy tuumaal bari na ñoo xam ne dañ koy sosal bari na ñoo xam ne itam dañuy wax ci moom te nekkut fañ koy tudd kon nag suñu amee ku mel ne Serigne Abdou Samad moom nga xam ne saa su nekk mi ngi taxaw ci défendre Serigne ndax bari na sama maas gi ñoo xam ne su problème amee wala jafe-jafe am dañuy li gone yi wax dañuy waaf wala dañuy dem fu sori wala ñu tukki wala ñu jafee jot waaye daal su yombee da nga leen gis ci wetu sëñ bi suñ yaakaaree njariñ ci wetu sëñ bi da nga leen ci gis waaye malheureusement su jafe-jafe amee taxaw temm ci défendre deru sëñ bi jotee ñaare doo leen gis te sëñ Abdou Samad moom wax dëgg yàlla bokkul ci ñooñu ku taxaw ci wetu sëñ bi la ku koy dëgëral la ñu ngi fàttaliku 2021 bokkoon na ci ñi néew ñi nga xam ne génnoon nañ def ay communication ngir rek leeral taxawaayu sëriñ bi te boobu ñu baree bari umpale woon nañ ko te loolu soxla woon nañ ko taalibe yu baree bari ci lañ féexe kon loolu ñi ngi ko ci ndokkeel di ko ci jaajëfal li nga wax ci wàllu actualité bi itam ndax effectivement émission bi biñ ko jàppee yàgg na thème bi biñ ko naree waxtaanee yàgg na waaye xëy na émission soo ko jàppee xew-xew am actualité am faaw nga àddu ci xëy na liñ ciy àddu du mën a bari ndax actualité bu récente la yàggul xëy na recul bi ñu war a am ngir analyser ko xalaat ci xeltu ci mën naa bañ a xóot lool waaye daal mën nañ cee wax sunu gis-gis benn bi mooy li ci jiitu mooy jàpp nañ ne man duma juriste waaye juriste yu mag yi nga xam ne yëpp déglu naa leen dafa mel ne dañoo wane ne droit mayewul ñu mën a reporter élection yu mel nii ndax mësta am guléet kon juriste yi nga xam ne mënees na leen a doy la ñu ci bari wax nañ ne reportu élection yi wërta mën a nekk ndax constitution bi mayewu ko ndax constitution bi dafa tënk ne président suñ ko falee day am app boo xam ne su jeex na kenn mënatu koo yokk d'ailleurs li koy wane rek mooy bi mu waxee ne mandaam bu njëkk ba doonoon juróom-ñaari at moom daf ko bëgg ñu wàññi ko ci juróom mu def juróom rek bi mu demee conseil constitutionnel dañ ko ne juróom-ñaari at yi mënoo koo wàññi lu nit ñi jox la daal moom faaw moom ngay def waaye mënoo yokk mënoo wàññi ginnaaw mënutoon a wàññi boobu nag normalement juriste yi li ñu wax mooy wërta mën a wàññi itam loolu benn la beneen bi mooy ku ne xam na ne réew mi bari nay jafe-jafe ki coono xale yi nekk ci prison yi économie bi taxaw daanaka mën naa ne ñetti at a ngi nii depuis 2021 réew mi dafa taxaw ci lu baree bari ci wàllu koom-koom ci wàllu croissance taux de croissance yi ñëpp gis nañ ne wàññeeku na pétrole bi waroon a démarrer sax am na retard ba nee nañ daanaka fekk at xëy na ci lay démarrer waat ci lay démarrer ndax loolu lépp rek xëy na dafa ay conséquences la ci xew-xew yi am ci réew mi jafe-jafe yi am ci réew mi ci wàllu politique kon nag ñu baree bari dañoo yaakaaroon ne élection yi dem génn ceeg jàmm réew mi tegewaat ci yeneen loxo wala tege ci loxo yoo xam ne moom la Sénégal yi tànn ndax li am solo rek mooy loolu Sénégal yi seet ki leen doy ñu tànn ko
ñu bëree bëri li ñu yàkkamti woon mooy élection yi jàll féete suñu ginnaaw ki ñuy fal mën a doxal économie bi mën a jógaat nit ñi mën a nokkiwaat réew mi mën a tegewaat ci yoon. loolu wax dëgg yàlla suñ bëggee prolonger jafe-jafe yi réew mi nekkoon ci at yi loolu ñu bëree bëri dana metti ci ñoom. te itam suñ fàttalikoo jurisprudence sëñ Sidi Mokhtar 2012 bi conseil constitutionnel attee ne Abdoulaye Wade mën naa sàkku ñetteelu mandat sëñ Sidi Mokhtar ci kàddu porte-parole am dafa waxoon ne ginnaaw conseil constitutionnel mooy attekaay bi nga xam ne ñoom la yoon jox loolu wax nañ na ne Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade mën naa defaat 3e candidature na ñëpp dem campagne yi te tënku ci loolu jurisprudence la bu fi nekk boo xam ne kon dafa mel ne tey jii itam suñ tolloo ci conseil constitutionnel joxe décision jurisprudence boobu suñ ca delloo day wane ne kon nit ñi dañoo war a dem ci campagne rek dem ci élection ndax suñ Sidi Mokhtar loolu la waxoon ci jamono jooju kon yaakaar naa loolu itam war nañ ci bàyyi xel kon daal sama tënk yaa ngi tudd ministre yooyu fi ñëw loolu xëy na awma ci information yu xóot yu leer waaye li ma ci mën a wax rek mooy sëriñ bi daal kilifa la waaye itam mag la am na yoo xam ne wax na lu leer ci ne nañ ko may ci jamonoy politique ci wàllu politicien nañ ko ci may kon nag jàpp naa ne kenn warul di ñëw di ko perturber ci li mu nekk ndax Poroxaan la jóge jànkoonteeg coono yu baree bari ak at yi mu am su ñëwee ne nañ ko may day def retraite spirituelle day fatu wax dëgg yàlla ñëpp dañoo waroon a tënk ci loolu bañ ko dugal ci affaire parparlooy politique yi wala jafe-jafe yi nga xam ne am na ci homme politique bi ñu koy créé moom tàgguwuñu ko waaw bi ñuy jàpp datu élection yi kenn laaju ko xalaatam suñ koy dàq nii itam même suñuy mel ne wane dañ koy consulter wala dañ koy kii waaye kenn laaju ko xalaatam it ndax def nañ li ñuy def ba ñëpp yëg ko kon bu kenn jéem a defi pexe pour impliquer ko wala nga exposer ko wane ne moom da cee ànd wala dañ ko cee consulter wala da cee am benn kàddu déedéet sëriñ bi moom li mu waxoon leer na ko ñëpp may ci wàllu politique dafa nekk ci fatu kon li xew nii léeg-léeg homme politique yi ñaare dañuy def seen i manœuvre ak seen i pexe ba yu mel ni su amee ñu bëgg cee pour am doole pour am cëslaay pour am ndëgërlaay ak wéeruwaay dañ ciy bëgg a def seen i pexe ak seen i def seen i lijjante ak seen i manœuvre ba noppi bëgg a ñëw nag mel ni ku ci taqal sëñ bi pour su ko defee exposer sëñ bi nit ñi di dal ci kawam ñenn ñi di ko saaga ci réseaux sociaux yi ñenn ñi di ko wax yu ñaaw yoo xam ne yoonam nekku ci wax dëgg yàlla loolu képp ku dib taalibe war ngaa xam ne au-delà Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ni ko yàlla melal ci baax ci gëm yàlla ci ragal yàlla ci jaamu yàlla ci bëgg doomu aadama yépp yéene leen jàmm saa su nekk ngeen di dégg mu naan li ma yéene sama bopp laa leen yéene kon au-delà jëmmam jooju institution bi itam lañ war a xalaat institution yoonu murit suñ ko néewalee doole fragiliser ko yaakaar naa du baax ci réew mi ndax yaakaar naa dinañ ci dikk li yoonu murit liggéey ci wàllu cohésion sociale cohésion nationale suñ fragiliser ki nga xam ne institution bi nga xam ne moo nekk ci kanam yoon wi loolu dana ubbi bunt yoo xam ne du baax ci réew mi jërëjëf sëriñ Cheikh Fatma Mbacké mbokk yaakaar naa